kii jéem a gën mooy gën ba faw kii jéem a raw moroomam moo koy raw ba faw nit ki lépp lu mu am gannaaw yàlla moo ko jëfal boppam ci sawar ak jéem a xam li baax mu jaral ko dara mu jaral ko sonn ndax dañu ne nit ki boo bëggee xam fi ko yàlla toll na nga seet fa mu toll yàlla fa boo bëggee xam fu mu toll yàlla na nga seet fi ko yàlla toll fi ko yàlla jaral rek xam ne kon góorgóorlu moom boo ko defee lu mu tuut tuut doo ko rëcc mukk faral na ñuy wax ne boo toogoon sax ba mu yàgg nga ne astaghfirullah al azim wala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar wala nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim yomb na waaye te buñ la ko fayee ëllëg doo ko xeeb te dundug nit li tax mu barkeel mooy bañ a neenal jamono te it nga xam ne lépp loo am li koy maye mooy muñ coono muñ naqar wala muñ nooflaay am loo xam ne da nga koo sas sa bopp lu mu néew néew bis bu ne nga def ko dana raxas xol dana setal xol ni ko sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan daje yii ñuy daje waru la neen gi mooy nit ki lu bon bon rek am na lu mu fàttaliku wala lu mu jàpp bu ëllëgee mu jëriñ ko nin ko waxee rek lu baax yomb na da ngay doo tàmbalee ci teg sa bopp lu diis loo xam ne doo ko mën a wéyee ndax kon da ngay yokkat yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ad diinu yusrun maa saarahu ahadun illa xalabahu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam